asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi nekk ci Uras-ul Irada yëpp ñu ngi leen di nuyu di laaj di ñaan yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm. yal na yàlla defal ñu jàmm ñuy dégg jàmm di gis jàmm. yal na yàlla sàmm ñu sàmmal nañu njaboot kër ak àll. yal na yàlla aar ñu aaral sunu njaboot kër ak àll. yal na yàlla musal ñu musal sunu njaboot kër ak àll ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte yàlla yal na yàlla mbugal la ba nga fàtte ñu. waaw xëy na suñu am sa leeral bi du gudd waaye man nga kaa dugal ci YouTube bi ma di ci del siwaat tuuti ci ay tomb ci waxi Serigne Moustapha Diakhaté. déglu naa waxam yëpp dellu si naa vidéo bi sax mi ngi ci biir Uras pour ku bëgg a déglu nga déglu ko. xëy na Abdoulaye At Sané moom ci sharia al islamiyya la dëgg ut ay lay waaye man ba ma ko dégloo beggal dama ko ne yow yaa ma raw fuuf boroom xam-xam nga daal di cay noppi ndax dañoo bokkul fu ñuy waxee ginnaaw bokkuma ak moom fu ñuy waxee nag mënunoo déggoo damay noppi ne ko yow ma raw fuuf daal di noppi. yow nag yow mi nga xam ne yow yaay Serigne Moustapha Diakhaté yow da ngay seeti ci ay bayit yoo xam ne Serigne bi moo ko bind nga di ko génne di ko joyal di ci indi say lay ci sa dégg. man xooluma ay bayit xooluma alxuraan ji xooluma hadiis man li may dund loolu laay wax. li tax ma ne la li may dund loolu laay wax mooy ki nga xam ne moo di Maam Maaram Mbàkke moom lañ joxoon suuf soosu. Amari Ngoone Ndeela Faal moo ko joxoon ca histoire ma Laamin Saar ba ca histoire Kajoor ba loola jër ta dellu waaye la ko Maam Maaram waxoon mooy suuf soo xam ne kenn mësu koo moom te mësu suufaa tuur dereti gor laa soxla mu jox ko àll boobu muy ñarax laan daanañ ko waxit àllu mbaafaar gi waaye ñarax laan la tuddoon. bi fi maam Amadou Farimata maanaam biñ fi di maam Amadou Farimata bañ ko fi indi di ko jox Maam Maaram Mbàkke suuf soosu ca jamono Amari Ngoone Ndeela la. suuf soosu ñu di ko aar ba jamonoy sëriñ bu mag bi. suuf soosu ñu di ko aar ba fii ñu tollu. bokk na ci li ñu ràññee Tuuba dëkk la boo xam ne dañ fay tere tëgg ak fecc ak musique dañ ko fay tere. loolu moom la ñu ñëpp bàkkee te bàkk woowu ñu bàkk itam mooy li am. seytaane daa bari ay pexe bari ay pësin bari fu mu mën a jaar nit. sëriñ bi nag ñaari doom la am doomi jëmm takk ndeer ak doomi xol muy pas-pas. man duma toll ci jamonoy tey di wax maanaam man topp may téere loolu laa bëgg nit ñi xam ko. man li may dund di yëg loolu laay wax. dama ne Sëñ Tuubaa bu doon moo nekk foofu fi Tuubaa ndax téeméeri xeli nit xel na ci ak njabootam kenn dem indi champion boo xam ne ci tëgg ak woy fecc lañ ko xamee ñu indi ko présenté ko ba noppi ne ko léegi daa bëgg laa defal lii ak lii ak lii ak lii ñu jox kooku parole muy wax ci kanamam ba naan loolu yombul loolu di ñëpp ñoo ko man loolu yombul di xeqta ma ne man li may dund loolu lay wax li may yëg loolu lay wax. man nekkuma fi di wax ay lii dagan naag
lii daa araam ak Abdullah ibn Abbas nee na néeg Abdullah ibn Omar rek man déglu ma Abdullah ibn Abbas déglu ma Abdullah ibn Omar gisuma leen ay mbind laa gis rek yi ñoom ñoo ko nettali waaye man li may wax dama ko dund loolu laa gëm li ma gëm te dund ko mooy Tuubaa dañ koo aar ci tëgg ak fecc kon kenn du indi ab tëggkat ak ab fecckat ne ko kaay liggéeyal Sëriñ Tuubaa leen ki sa alal loolu laa wax man xooluma lu dagan ak lu araam sama yoon nekkul ci lu dagan sama yoon nekkul ci lu araam xooluma ci ay masala xooluma ci dara xam nga li ma xool li mag ñi doon bañ nañ ko continuer bañ loolu laa wax lu tax ñu di ko bañ xamuma lijjantiwuma utuma addis utuma dalil dégg utuma sax ab bayit boo xam ne dama naa fi la ko ci mbi bind dam li ma gis muy dund goo xam ne moom lañ doon dund loolu laa bëgg loolu man loolu rek laay wax waxuma leneen ndax bokk na ci xel seen Touba war a mat 3 millions de personnes ay góor ak ay jigéen ay gone ak ay mag lañu leen sampe woon te jamono maam Amadou Farimata ba léegi ak ni jamono mel tey yàlla baaxe la baaxe gu toll ni nga mën a maîtriser say gone mën a maîtriser seen njaboot gëmloo leen ne lii baaxul kenn du ko fi def mais dama ne ñun man bu ma dee wax dañuy yaakaar ne damay xas ay kon wala damay xas benn waykat mun xasuma kenn man li nekk ci man loolu laay wax dama ne ndax bokk na ci xel Touba boo fa dajale woon tey mën nga faa am 1 million de jeunes yoo xam ne ay moroomi ay kon lañu kenn xalaatu ci tëgg mbaa nga fecc mbaa nga nekk musicien mbaa nga dem baal waaw noo yaree nit ki noonu ba noppi wëlbati ko boo nag koo xam ne loolu rek kii métier daal di ko ne daal di bëgg associé ak kooku ci sa bopp ah bismillah mu yoon waa ngoogu man daal li ma wax moom du ma jógee tey du ma jógee nag mag Moustapha Jaxate nag ñoo bokk pas-pas dañoo bokkut lu ñuy waxee man bu may wax ci tuwaat te may wax ci xew-xew yi jamono du ma tudd hadiis du ma tudd alxuraan du ma wax aw bayit du ma wax dara man dama leen naa lii la fi lii moo fi nekkoon lii moo fi nekkoon man waxuma la Sëriñ Tuubaa ci boppam waxuma la ñi nga xam ne moo leen yaral boppam waaye ñooña ñañu yar sax ku xam seeni maanaam nañu meloon doo xalaat loolu dëkk bii ma dëkk de ñu di ko wax Gandigaal ku ñu wax Sëriñ Madiagne Gandigaal moo fi nekkoon Sëriñ Madiagne Gandigaal taalibu Cheikh Sadji Mbaye la woon Cheikh Sadji Mbaye moo nekkoon taalibu Sëriñ Tuubaa ma Ablaye Diop ma nga xam ne moo bindoon dootoo dabee mu def xasi ki njëkk bind wala fal ci taalibe Sëriñ Tuubaa ma Ablaye Diop lañ koy wax moo doon wax seen xel yi tar na am bi ñiiw na gaañaa ngi daw ba talu ñoo julli koy daw ci ndaw bay dab bay jot bi daaw war ngaa xam ne dootoo dabee maanaam kooka ci boppam mooy nijaay Mame Madiagne Gandigaal mi mooy wax dëkk bii tey ba ñu ko sancee 1902 ak tey am ndënd mu su ko teg ci digg ëttëb dëkk bii di ko tëgg moom mi sancoon penc mi ba mu fii nekk xàqtaay ku ko def ci biir penc mi dañ lay alamaan bi mooy da ngay génn dem ci àll ba yendu fa ba jant bi so nga door a ñibbisi te kaw Cheikh Sadji Mbaye moo ko yar Cheikh Sadji Mbaye la Sëriñ Tuubaa yàlla waaw dund googu nga xam ne maanaam moom lañ doon dund ndax mastataatum ak aqatukaat yi dafa bokkul dégg nga nun mën na noo nekk ci ittaqullaa mastataatum waaye Sëriñ Bàmba moom ci ittaqullaa aqatukaat yi la ma sa nekk ba niñ fi jógee aqatukaat yi nag bokkut ak mastataatum te mastataatum jooju moo la may boo demee ba ca àll ba ngay bëgg a dee nga lekk lu nëb nga lekk lu medd nga lekk lu araama lekk waaye aqatukaat yi nag fa la Sëriñ Tuubaa ne foofee mu nekkoon nag léppam ne fa nan ko fa baat léppam buñ leen àddina yóbbu ci ay gaay demba bu leen àddina yóbbu ci ay gaay demba bu leen àddina yóbbu ci ay gaay demba fa la woon fa woon na woon ñawoon man loolu laa gëm kër gu mag de am dand musit fa tëgg musit fa sa teg sabar kenn musit fa dafa musique Sëriñ Tuubaa dafa dëkk ak ñun fukki at ak juróom ba jóge fa dem te loola musu fa xew Tuubaa gële dañ koo aar depuis maam Amady Farimata sañ ca Mbàkke Bawol ga léegi dañ koo aar kaaraange googee di continuer ba léegi lañ fa doon bañ di ko tere gone yi dañoo bokkut ak nit ñi mag ñi ak gisin fi mu nekk nii bu ngeen demee jëli koo xam ne day métier woo li ñuy tere Tuubaa
ji may jariñoo lenn lu bokk ci alalam mënatu leen a freiné gone yi du ngeen ci mënati léegi bu boobaa li ngeen ci man waaye ma ne xel du jariñ lu dul xalaat nit du dul xalaat jër ta xam xel du jariñ lenn lu dul xalaat laa la wax nii Tuubaa niñ leen bàkkee ci dañuy bañ musique dañuy bañam tëgg dañuy bañam fecc dañ fay tere lii dañ fay tere lu nekk ngeen di ko fa tere dañ fay même sax netaal bu am bopp dañ koy dagg dañuy dagg bopp ba mbaa kenn du fa ko karaw kenn du fa xeesal jigéen du fa sol pantalon waaw ma ne man daal dëgg-dëgg man dafa am yoo xam ne suñu Moustapha Diakhaté man mënuma cee wax ndax lu ne dàng ni bëccëg kenn du ko làmbutu am na ci yoo xam ne wax dëgg yàlla ku nekk daal na dem ci li nga gëm kenn ku ne na def la ko doy Tuubaa nag Tuubaa ak Sëñ Tuubaa la waaye day yéen a ngi ci dugal loo xam ne yàgg di ngeen gis ne lii ngeen ci dugal waru ci woon a bokk yéen ñaa ngi bëgg a dugal ci biir Tuubaa loo xam ne ba Sëñ Tuubaa di bind làkkab Tuubaa limaale wu ko ci woon ba muy wax fal yakun xisnan wadaban yaa samat tawallani wala takil nii li ahad mooma kay kon ay kon da cee bokk wala takil nii li ahad jooju dafa am yoo xam ne mënu su koo wax léegi daal ku nekk na dem ci li ko doy man daal li ma doy mooy Sëñ Tuubaa day danaan tànn ay alal di ko sànni yéen xam ngeen ne am na ku nekkoon Saalum bay fa ba am junni jóge fa di ko yóbbul sëriñ bi léegi nag am ko yóbbante ab piscine dab ko ca gannaaw dëkk ba Abdou Karim Kan moo ma ko nettali Sëñ ma numbee ko nettali ne ko man de dama bay aw ma dul piscine bii ma bëgg nga yóbbul ma ko moom ba mu yeggee ci sëriñ bi yëkkati xaalis ba jox ko jërul ñuy nettali ba mu jeex waaye xaalis ba dañ ko sànni ji te ndax xam xaalis boobu ni nga xam ne ni la ko waajoo ja béye woon waa ji dafa amoon wërsëgëm soo ñëwee nawet bi ci biir nawet day yóbbaale ay goppam ca tool ba soo xamante ni nit ñëw ni ci kër gi ci jamono ju naqari jooje nga xam ne njël amul woon ngay leb ñu ne la bàyyi diwa nga tool nga dem fekk ko ca tool ba ànd ak moom di bay ngeen di waxtaan ndax moom du taxaw ca waar ba day bay di dem nga jëleb gopp ànd ak moom di bay ànd ak moom di bay te xam nga ku bëgg ko bàyyiwut sa kër njël te bëgg ko la lebal da ngaa bëgg lu neex ka ngay leb daal di nga fa dóor lànd ak moo xam ne lànd ak mu baax la waaw ngeen ànd di bay ba wàcc jot ngeen wàcc ñëw ci kër gi mu yëkkati lam lay lebal la nga dem ndaxam kooku day yóbbuutal sëriñ bi loo xam ne lii ay dërëm la tool boobee la jaay yóbbul ko sëriñ bi ba mu ko yóbbulee sëriñ ba daa felan xaalis ba ne xaalis bii li tax du ko jël dañ cee bayloo ay gor ba noppi doon leen a lebal mbéy ma ñooña doon béy ca tool ba rek mbéy mañ fa doon béy rek jamono ja nga xam ne dañuy dem fekk góor gi ca tool ba muy béy yorop ti ab iléeram ñu ànd ak moom di béy ba wàcc ñëw ci kër gi mu ubbi koppar fooram lebal leen la ñuy leb ñu dem mbéy mooma rek la sëñ bi xam ba tax mu ne xaalis boobu nañ ko sànni ji sëñ ma numbe sànni ji ko ca yàlla ba ca Jolof ngir ne kooku ma ne dafa am yoo xam ne mënu ma cee wax ginnaaw bëggatuñoo dund la Sëñ Tuubaa doon dund suñ dund ak bopp lañ bëgg a dund bismillah lu neex waay na ca nekk lu doy waay nañ ca dem ndax nag lu jub ba faaw moom du mën a am Abdul Xaadir Jilaani ngi fi woon dendelewu ma nag waaye damay misaal keneen a ngi fi woon waaye lu jub ba faaw du mën a am waaye daal
man daal suñu soi jaxate li ma gëm te gëm ko daal te kenn mënu ma ci jëlee mooy Tuubaa daal bu fekkente ni dañ fay tere ndënd dafa tere musique dafa tere ay sabar ay riiti ay xalam ay sa xolle ay dëpp yu bool di tëgg lépp lu xeetoog wàllu ngumbu xaxal dañ ko fay tere nit ñi ànd ci balaa ànd gee neex yéen ñii di ay sëriñ yéen itam am na yoo xam ne daal war ngeen ko mën a moytu su fekkee nag mu leen ko moytu ak liibar ngeen ci man nag Cheikh moom fa ma ne daal du ma fa jóge tey du ma fa jóge ëllëg mbërëm làmb ma ñëwoon bëri ca mbudaay ba ub làmb ja dikkali ñu ni ko Sëñ Tuubaa ci njaarim ne ko kaay siyaare sëñ bi fekk sëñ bi génn di julli ji tàkkusaan mu ñëw sukk ci kanamam ñu ne ko sëñ bi ñaanal ko kii mooy champion bi kii nga xam ne moo jël daan ub gi moo ub làmb ji booba diggante jumaa ji baraag la woon digganteem ak armée dara dox fi woon mu daal di koy joxoñ ne ko noo def ak mbër ma daan ñi tëdd fee mu ne fan nit ñi ne ko fee muy wax de armée yee mu ne ko moom ma mbër de wax dëgg mu ne ko feeg daanoo ko nag mbër doon a goo mbër Sëñ Tuubaa ko ma sën a ñëw ci moom tey nit ak caaxaan du la may foo waxe dina la waar ba nga yenu see bagage dem te fa ngay jógee la nga nekkoon nga génn ca léegi nag bismillah lu doy waay daal na ko def man loolu laa gëm lu doy waay daal na ko def waaye bañ mbëtt daal te buñ ko toggee ngay naan ñeex ma ku gëm yàlla doo ko def man loolu laa gëm amaa nag li ngay laaj ne nañ ko leeral yow ba nga ma ne Cheikh gi Daaru Xuddus nga bokk rek booba nga waroon a noppalu kër goo dugg am na yu fa nekk ña ko xam-xam nañ ko ñu ko xamul noppi nañ ca waaye loolu nga may laaj ne nañ ko leeral bu fekkoon yow sa alal la joo moom day juñ la jëlal ma ne la xam naa ki ko jël dina jaadu ci ma wax ne diwa ko jël waaye li nga may laaj danga ko moomul ginnaaw moomuloo ko nag jërul ngay laaj fuñ ko jëlee ku ko jël ndax ki moom alal ji dalaa moom bu ci li ma dégg nga waxe yow Sëñ Tuubaa danga ko moomale sa bopp ginaar gu nu gàddu nag du xam marché bu sori ginnaaw nag ginaar gu nu gàddu nga te ginaar gu nu gàddu du xam marché bu sori luñ jëla luñ àbb delloo si wuñ ko ku doon siyaar yu baale daraak ñi dem dabi koog ba mu ju ñu ne bàyyi leen koog moom ak yow dëkkoo fa ginnaaw dëkkoo fa la fay xew joxul nga di ko lijjanti alal jooju ma wax ne nit du dund ba génn àddina di am alal nit mën naa dund génn àddina ñu tudde ko alal loolu moom mën naa nekk kër yi ñuy defal Sëñ Tuubaa yépp loolu mën naa nekk man li ma wax dama ne nit du génn àddina ñu miraas ko mbokk ya dajaloo jaay alal ja ba noppi séddale xaalis ba ak njabootam mool ba tukku moomaat alal jooja noona te itam su fekkente ni moom alal jooja itam te delsiwul laaj ko ku maandu da nga caa war a maandu waru koo laaj Sëñ Moustapha Jaxate côté boobu bëgguma fee dugg ak yow ñuy wax dara bis bu ñu toogee man ak yow ñu jàkkaarloo ñeenti miir wër ñu ñun dong di nga ma jox loxo ne ma Cheikh yaa wax dëgg di nga ma jox loxo ne ma Cheikh yow mii li nga wax mooy téeméeri dëgg waaye nag mënoo maa sañ fal ba tax ma wax ci njëmméer loo xam ne man maa ko denc soo ko buggee xam bis buñ dajee di nga ko xam waaye nag doo ko xam-xam yi nu génne ko dem ci rajo Lamp Fall di ko wax waaye da nga koy xam-xam yi nu téye ko te xam ne wax naa la ko mu yem fa sama diggante ak yow waaye du loo xam ne ci gàttal daal lu ñu jële fi béréb daal te yow moomoo ko te ñañ ko jëlal kalaame jiwuñu xañuñu sàng nañ sutura ñu ko jël yow ci sa bopp da ngay sàng sutura ñooña am na nag ku fi yeneen bi sax daana ko wax maa baalu qawmin fa'alu kaza wa kaza maa baalu qawmin fa'alu kaza wa kaza yeneen bi yàgg na ko wax ci qawmin bar waaye kenn musu ko wax ne yeneen bi xawmun ñooñu ñan la nasaaba ya bayoon yeneen bi laajuñu ko xawmu jooju bàyyil ma sama xawmu ji bu ma ko laaj loolu mooy sutura te it noonu la ñuy dund ci diine
yal na yàlla teg nu ci njub yal na yàlla teg nu ci sellal man nag maa ngi yow a ànd 100% ci li nga xam ne moo xew te itam dafa am yoo xam ne weddi mag la wax dëgg yàlla weddi mag la waaw ndax du ngóor sii fi ñëw tey du moom moo fi njëkk a ñëw indi alal am nañu fi ñëw indi alal dëkk ci réew mi yéene woon ko def ci liggéey Sëñ Tuubaa buñ leen ko delloowu di dañ ko caa deful waaw defuñu ko ca man xaw ma dellu nañ ko waaye defuñu ko ca la tax ñooña gàntal loola moo waral ñii war a gàntal lii ndax ñii bu ñu gàntalu lii yaa rekk mën a am ñu njëkkoon a gàntal newuñu ci yoon mbaa ñoom ñi mooy nañu yoon waaye ñaari dëgg moom mënut a daje ci mel ne pénc il faut lu nekk dëgg lu nekkul dëgg moo mën a daje dama ne keneen kuy métier woo lii ngóor soosu ci métier woo an dikkoon na Tuubaa gi yéeneem am lu mu bëgg a def ñu ne ko déedéet mbaa boog lam joxe fa mu bëggoon mu dem defee su ko fa kii mu ñëw itam di joxe li muy joxe fuñ ko bëgg a def ak foofa ñoo yem Abdoulaat nag Sané dañoo bokkut fu ñu yaroo ndax nee nga ma nga doon jàngale ci école yi waa abiste ya yow xam nga waa abiste man xam naa waa abiste ku jàngale ci waa abiste yaar am na jàngale yaa nga fa doon jàngale loo gëmut ku jàngale ci waa abiste ba noppi dikk ànd ak Sëñ Tuubaa benn ba nga fa nekkee yaa nga fa doon jàngale loo gëmut baa bi nga dikkee ci Bàmba ji da ngaa tuub yaar yooyu rekkee mën a am ndax man Ndakaaru laa nekk fukki at ak benn nekk Géejawaay la ma fomp bariwul nag damay wax ne bari na nit ñu toog di wax band yooyu nekk ay buum di warax ndiku bu ñu ko génnee woon seen wax yu njëkk fu ñu ko teg ci péncum Tuubaa ñu jóg dem seen yoon waaye nag afallaahu amma salaf ndegam yàlla mi dara tëwu dara ump ko mu fekk lépp nit ay nekk ci lenn ba jóge ci yàlla sàng ko sutura ne pat nañ sàng ñëpp sutura ne pat waaw waaye man Ndakaaru laa nekkoon te ku sob laa woon te fu nekk laa daan dugg waaw bayaan bu nit ma sa bayaan fekke naa ko waaw du masjidu nuur bu mag booba du masjid jàllo maasi nekk ci Pikine googu du jàkk ja du école ba waa falaa tabaxoon ca étage ba def fa jàkk ja ca digg ba bañ koy teg première pierre Géejawaay laa ñëw foofu fekke ko bañ ko eggalee ba di ko ubbi ñëw naa fa yàgg naa faa dikk dégg ñuy julli yàgg naa faa dikk fekk ay boroomi xam-xam di waaraate bari na lu waaye taxoon foofee di ko wax tey buñ la ko wax laa waatoon doo ko wax waaye nit day dem ci leen ba yàgg mu gis ne lii du aw yoon mu dëpp loolu moom ñëpp lay dal waaw man bi may wax fii dama wax sama carrière ñëpp di ko dégg man ne leen man ànd naag waa Fala waaye mosuma ànd ak seen carte de membre mosuma ànd ci li ñuy wax ànd naag Ibadu Rahman amir Ibadu Rahman yëpp laa xam ci Ibadu Rahman sax ñoom dañoo contrôle tarixa contrôle ñu ak tasawuf ñoom dañ maanaam daal suñ fàlloo leen ñaanaloon ak suñ addi rek bàyyi loolu moo leen yóbbee li ñu nekkee ndax lu ku fi guddab sikkum ñe la Ibadu Rahman nga te Ibadu Rahman donc nekkuñu fi te ñoom contrôle ñu kilifa yi diine yi ñu ngi ci seen jaamu yàlla ak seen jàng seen diine ak jàngale ko woote ci lañ ne doo dégg mukk membre Ibadu Rahman ci boppam mu wax ci làmmeñam lu ñaaw teg ko sëriñ waaye képp ku amab sikkim boo waxee lu ñaaw ñu ne waaye Ibadu Rahman nga ñoo ko def nag ndax ñoom ñoo demoon ci Sëñ Fallu mu ñaanal leen ñu dem ci Baye Aliou Touré mu ñaanal leen ñu dem ca Baye Niass ñoo ko def léegi lu yëngatu ñu ne ñooma bu fekkee ni ñoom la bu fekkee ni di ñoom itam ñoom lañu koy adressé ndax yàlla xam na ko dogal ba noppi waaye ñoom ay nit ñu set ñu sell lañu ñoo xam ne mën naa leen a seere fu ne ndax nuit d'étude buñ ma sa def Pikine ma jóge géej yooyu dem naa ca Amadou Bamba Diagne fa nekkoon ak Cheikh Bekal Amdi Diouf nuit d'étude buñ ma sa def Pikine di fanaa ne def baxsu rek maa nga woon ca biir di baxsu ak ñoom te bu ma déggoon ci ñoom ñu wax lu bokk ci kontal Sëñ Bamba dama leen koy da ngeen fa waxulu ba ne combay waaye mosuma kaa dégg ci ñoom ñeneen ñi ci des nag yàllaa xam waaye yal na yàlla teg na ci njub yal na yàlla teg na ci sellal nañu bàyyi wax jooju mu jeex
nañu bàyyi wax jooju mu jeex nañu bàyyi wax jooju mu jeex demal ci sa jolof googu nga continuer ci jolof dikk njaarim raamu masiir yi ñoo ngi lay topp waxtu wu nekk di la déglu loolu moonu ëppal intérêt li ci des nag nan ko bàyyi ci loxol yàlla. yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa mii sàmba mu man kenamam man gannaawam la lépp lu waaye bëgg a def ci moom te àndu ci du sotti te man loolu laa gëm lépp lu waaye bëgg a def ci moom te àndu ci laane du sotti man loolu laa gëm yan yàlla tamit sellal